asalaamaaleykum mbokk yi nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali ba tey rek yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee c'est la première fois nga yam suñu vidéo nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo nga koy mën di recevoir tamit en temps réel. dañuy ñëw ak yow rek si benn code naka ngay augmenter sa vitesse de processeur parfois sa téléphone da ngay remarquer ne maanaam doxul normal quoi te loolu à cause de problème de processeur naka ngay def pour augmenter que nag vitesse bi gën a gaaw loolu lay ñëw pour walla ko sa facile loolu da ngay dugg sa appel nii ñu jox la benn code pour naka ngay augmenter sa vitesse de processeur waaye nga def étoile de 9 nga def nga def jees soo defee jees rek automatiquement da ngay def tous appel waaye bu ñëwee nii nga waaye bari na ay option yu fi nekk nag mooy waaye da lay conseil pour nga ñëw si fii ci bi comme ça bi déblu lof explique xam naa anglais la moo nekk nii waaye yaa ngi koy gis nii daal leen ko cadrer waaye moo nekk nii bii nii début laf display low nekk nii waaye ñu cliquer si automatiquement boo si cliquer nag dina la indil fii 3 options nag option bi si digg bi nag moom boo cliquer nag maanaam turu professeur bu nekk si téléphone bi rek lépp la koy dindiwaale mais dañ lay conseil di la invité tamit nga ñëw si première bi muy MID bi nii si professeur bi dal la invité rek nga ñëw si première bi ni mooy MAD bi nga cliquer si automatiquement téléphone bi day daal di fay mu redémarrer waat waaye fu patienté ba mu tàkkaat automatiquement day daal di augmenter sa vitesse de processeur vous patientez bàyyi téléphone bi tàkk automatiquement rek nii rek ngay daal di augmenter sa vitesse de processeur parfois sa téléphone bi da ngay remarquer ne nam daan doxeetu ko parfois day indi ay problème te yooyu parfois mën na doon si vitesse de processeur bi waaye boo utiliser code bi rek di nga ko mën a améliorer waat defaraat ko ba téléphone bi di mën a marchaat normal. Vous patientez bàyyi mu redémarrer bu tàkk bon wan la waaye automatiquement téléphone bi day daati tàkkaat moo nekk nii daanaka day daati normalaat démarrer téléphone voilà lii la quoi lii nii accélérer de vitesse de processeur c'est facile quoi voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer way leen tey abonné tey partager jaa ngeen jëfate di leen dégg daje à la prochaine vidéo incha allah.